أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم bokki ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara di jiital ci nuyoo bi ak ziara bi saahibul fadilati Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba yéene yi nga xam ne am na ko si liggéeyal maamam Cheikhul Khadim suñu borom defal ko ni mu ko bëgg waaye di beral ab nuyoo akub ziar Serigne Mbacke Abdoulahi ku sell ki di ko ñaanal moom it li ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa te moo di mu yàgg fi lool ba yéene yi nga xam ne am na ko si liggéeyal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu suñu borom defal ko ni mu ko bëggee bokki bu ngeen gisee jotaay bi xam ne bis xew na bis bu màgg bis bu tedd muy bis boo xam ne fondation Massalikul Jinaan bi nga xam ne mooy ndawi sëñ Mbacke Abdoulahi ñoo ko woote kañ lañ ko woote muy ñeenti fan ci weeru safar ci bis boo xam ne bisub sant ak jàng xasida ak waxtaane Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ne ku tudd safar tudd Serigne Touba su ko defee nag bis bet ak jataay bi ma ànd ceeg sama mbokk yi nga xam ne ñoo ma wër ñu mën cee tudd Serigne Pape Abdou Ngom mi nga xam ne moom mooy président section Touba Xayra 2 mu ànd ceeg mbokkam yi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi te ñu mën cee tudd Serigne Moustapha Faye Serigne Modou Wade Serigne Fallou Dioum ak Serigne Baye Galas Ka ak Serigne Fallou Guèye mi nga xam ne moom it moom mooy représentant wu Dakar ak it Serigne Fallou Diaw mi nga xam ne moom it mooy représentant wala moo jiite section wu Ndindi ak bu Guédé waaye it soxna yi ñu mën cee lim soxna Bintu Ndiaye mi nga xam ne mi ngi jóge ba Ziguinchor waaye ak soxna Mame Diarra Dioum ak soxna Adja mi nga xam ne ñoom ñoo seq soxna yi su ko defee nag xam naa ngir bañ a guddal rek bis bi ni ma ko waxee léegi du bisub lenn lu bisub sant la ak waxtaane Cheikh Ahmad Bamba waxtaan woowu sax dana feeñ ci biir ndax Serigne Moustapha Mbaye Longoor mooy ki nga xam ne moo fas yéenee waxtaane bis ba te mawduu bi mu ci war a waxtaane mu di thème bi muy Serigne Touba ak lan mooy dëgg-dëggi yoonu murit su ko defee kon xam naa dañu bañ a guddal rek jox ki nga xam ne mooy Serigne Pape Abdou Ngom moom mi nga xam ne mooy wax ci fondation bi ma tudd léegi di Massalikul Jinaan lan mooy fondation bi danañu ko wax ak njariñ ji ak lu ko tax a jóg waaye it bu ca jógee danañ jox kàddu gi Serigne Fallou Diaw mu wax ci wàllu programme bi su ko defee nag soxna yet dana leen jox ñoom it ñu soññante ci seen biir su ko defee sëriñ bi daal di ñaan ma fàttali tamit ne jotaay bi mi ngi nekk ci teewaayu sëriñ Lamp Mbacke su ko defee sëriñ bi ñaan ñu daal di yëkkati jotaay bi kon sëñ Pape Abdou Ngom xam naa dama lay jox rek bu ko defee nga wax ci lan mooy fondation Massalikul Jinaan ndawi sëñ Mbacke Abdoulahi ak lan moo ko tax a jóg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké xalifa général di Mouride di ca toftal sunu soppe sunu Serigne Mbacke Abdoulahi ku sell ki waaw ñun nag ñoo ngi wax ci turu fondation Massalikul Jinaan fondation Massalikul Jinaan nag ñu ngi ko sose fii ci Touba Xayra 2 lan moo sabab sos gi ay gone yoo xamante ni dañoo toog xalaat dañoom seen borom binduñ leen rek ñu war a nekk ci àdduna bi rek di topp naka su dul noonu ginnaaw bi ñu dajee xalaat ni kon nag am na leneen lu tax suñu borom bind leen muy suñu borom bu bindee ab jaamam dañoo xalaat ni pour mu jaamu ko moo tax ci loolu lañ gone yooyu daje ba xalaat ni ñun kat kon war nañoo dox weneen dox bu bokkut ak wii nga xamante ne moom la ñuy dox bin xalaatee loolu ñu gis suñuy bët Serigne Mbacke Abdoulahi mu nekk ci jamono ji di soññee ci loolu nekk ci jàmbaar loolu di liggéeyal Serigne Touba Mbacke bi ñu xoolee gëstu ko ba ay mbiram lépp doy ñu ci la ñun gone yooyu takku fas yéene bootu ci ginnaawam ne dañ koy sosal ab fondation jëfe ay ndigalam bàyyi ay tereem ginnaaw ci loolu ci lañ toog xalaat ñun gone yooyu ba dem yegge ko mbir moomu ban ko koy yeggee tamit mu rafetlu ko lool ànd ci ak mbégte daan ñu ci jox ndigal teg ñu ci aw yoon tudd ñu Massalikul Jinaan ba noppi féetaluñu ci li nga xamante ne mooy xasida Serigne Touba yi daan ni yéen mën ngeen a dox ci yoon woowu loolu nag moo waral jotaay bii ginnaaw bi nga xamante ni ñi ngi ko door defoon nañ yeneen ñaari ndaje ci ginnaaw bii nga xamante ni moo tombeek bisub Serigne Touba bi di ngetteelu ndaje bi yàlla
def mu tombeek safar gi ñu fas yéene koo jëmmal fas yéene koo def bis bu am solo bu yaatu fas yéene koo def bis bu am solo bu yaatu ci diggante alxuraan ak xasaayit yi nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi tegoon pour ñu jaar ci loolu moo waral suñu ndaje mii ñu koy yëgal bépp jullit boo xamante ni rek yaa ngi seetaan suñu annonce bi ñu ngi la koy yëgal di la xamal ni suñu ndaje mii dara taxu koo jug lu dul liggéeyal yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba jaare ko ci keppaaru sëriñ Mbàkke Abdoulahi ñu ngi ñaan suñu borom nag mu kàttanal ñu defal ñu ndam ñu matale ko ci lépp loo xamante ni moom la ci sëriñ bi jublu rek ñu matale ko wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kon li aju ci programme bis bi incha allahu bu 15h jotee te moo di ñetti waxtu ci bëccëg danañ def li ñuy wax mise en place mooy dalal gan ñi su ko defee it danañ ubbee jataay bi wala boog bis bi ci njàngum alquran ak xasida bu dee xasida yi tamit dina am durus moo di jàng gi waaye dana amit kuréel goo xam ne dañ koy yëkkati waaye ginnaaw tàkkusaan dina am waxtaan wu am solo woo xam ne Serigne Moustapha Mbaye Longoor moo koy def waxtaan wi nag mawduu bi thème bi mooy Cheikh Ahmad Bamba wa xaqiqatu tariqatul muridiyya mooy Serigne Touba ak dëggi-dëggi yoonu murid mooy lan su ko defee it des na tëjee jataay bi wala boog bis bi ci yeneen kuréelu xasida yoo xam ne ñoom it am njàngum kuréel la ñuy jàng incha allah kon loolu daal mooy programme bi nga xam ne bu soobee yàlla bu bis baa nii lay tëddee incha allahu taala. waaw kon bu ko defee mu mel ni suñ mbokki soxna yi des leen di jëlal kaddu ci bis bi niñ ko sàkkoo nag mooy ñu ànd ak yar ak teggin ak set ak sell ak laab bàyyi xel bu baax a baax jotaay bi ndax ku ne xam na ni jotaay boo xam ne dañ fay sàkkoo ngërëmal yàlla daa am nes ca war a doxe muy ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax ñu gën cee góorgóorlu bu baax te bàyyi ci xel ci set ak sell ak yar ak teggin ak col gu yiw goo xam ni képp koo xam ne yàlla dogal na nga ñëw ci bis ba na nga ca bàyyi xel col gu yiw goo xam ni ku la gis des na xam ni yow mi kat ci jotaay bu tedd jotaay bu màgg nga jógee ku man alxuraan nga fesal ko ku man xasida nga fesal ko ku man sikkarita nga yor sa kurus di ko sikkar ñoo ngi ñaan képp ku fa ñëw yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi jërë ngeen jëf. mbokk yi kon bis baa ngi noonu muy ñeenti fan ci weeru safar di bis boo xam ne bisub alxuraan la bisub xasida la waaye bisub sant yàlla la ñu di ko amale nag fii ci Xayra 2 ci kër sëñ Mbacke Abdoulahi gii ñu koy defaral fii ci Xayra 2 ci buntu kër Serigne Lamp Mbacke di ci woo mbokk yëpp di ñaanit képp koo xam ne nii ñëw nga fi suñ borom fay la ci barkeb bu sell gi sëñ Mbacke Abdoulahi ci barkeb Cheikhul Khadim barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay waay mi ndeef nu nuy sarax ci leeri Rahmaan ñun gone yi bëgg di xuus ci géej gi Ridwaan ay waay mi ndeef nu nuy sarax ci leeri Rahmaan ñun gone yi bëgg di xuus ci géej gi Ridwaan dëgg la nag ay gone la waaye li ñuy ñaan yëngal na lool sun këlli xol bañ di ko taataan te loolu mooy man di gu wér fi man di Qur'aan fi saahirin wa baatinin bu leen nu seetaan yow suñ boroom yaa nu amal wàcce ñu kaw suuf ñu doon ñu tuute neewi at di yëg dayoob loof te bëgg a doon sa jaami wér yu wérle ak njaam di la sukkal ak raamal ci suñ bëti oom nangul nu kon nangul sunu yoon wii nu taxaw bëgg cee jaar beeg si diiwaan nangul nu kon nangul sunu yoon wii nu taxaw bëgg cee jaar beeg si diiwaan amina amina ci barke Ruuhul Islaam gi feeñu tey di nu teete te leer ya di koom amina amina ci barke Ruuhul Islaam gi feeñu tey di nu teete te leer ya di koom